yegg si leen ak jàmm ci seen bii ñuy wax Ndar Fall info Ndar Fall info mooy seen bi ngeen xam ne moo leen topp bépp yëngu-yëngu sëriñ bi ak ndigalu sëñ bi joxe ñu mën leen koo jottali boo bëggee topp suñu vidéo ana nan ngay def da ngay bës foofu ñu la bindal abonné soo paree nga teg ci bës kolos notification bi mooy waral bépp vidéo buñ dugal nga mën koo jot Ndar Fall info mooy seen bi jaamu seen soxla. Wow, wow. La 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 Suru mam senja. Wow, wow. Iba la la la. Wow, wow. La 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 la. Modu Abdallah ya Iba la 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 Modu Mustafa wa Iba la la Modu Abdallah Iba la la Modu Mustafa wa Iba la la Modu Mustafa wa Iba la la Modu Mustafa wa Iba la Modu Abdallah Iba la Modu Mustafa wa Iba la Modu Abdallah dolle mbagerema la ilaha illallah rijalu la ya borom le ilaha illallah Suru mam senja. yaay borom ne
Isa wala la la illa la la suru mam se Njaay le yaay borom le Isa wala la illa la Modu Abdallah le yaay borom le Isa wala illa la suru mam se Njaay le Abdoulaye Khadira Isa wala illa la Modu Abdallah Fall bonu don xarala Isa wala illa la suru mam se Njaay dimbalo yermande Isa wala lan lay ñaan kera do le jafe Mudu Mustafa yaay borom le Isa wala lan lay ñaan kera do le jafe ayro xalxulla wayle waawa Isa wala illa la Modu Abdallah wayle yaay borom le Isa wala illa la Modu Mustafa de waaw Isa wala lan lay ñaan kera do le jafe Modu Mustafa waaw yegg si leen ak jàmm ci seen bii ñuy wax Ndar Fall info Ndar Fall info mooy seen bi ngeen xam ne moo leen topp bépp yëngu-yëngu sëriñ bi ak ndigalu sëñ bi joxe ñu mën leen koo jottali boo bëggee topp suñu vidéo ana nan ngay def da ngay bës foofu ñu la bindal abonné soo paree nga teg ci bës cloche notification bi mooy waral bépp vidéo buñ dugal nga mën koo jot Ndar Fall info mooy seen bi jaamu seen soxla